Salaam alaikum, mbokk internauti ñu ngi leen di nuyu di leen wax rek dal leen jàmm ci seen chaîne YouTube Faro Sport. Ñu war a ñëw ak yéen rek ci benn demi finale bi nga xamante ne mooy dox si diggante Chelsea ak Real de Madrid. Match aller bi nag xam ngeen ne le 27 lay doon ca Madrid, match retour bi war a am le 5 mai ca Chelsea. Ñaari équipe yooyu nag li tax ñu si ñëwaat ndaxte ñaari équipe yooyu mosuñoo daje ci histoire Ligue des Champions. Mos nañu daje nag mais ci yeneen compétition lañ daje woon, waaye ci Europe la ba tey mu nekkoon Super Coupe d'Europe. Te match bi si mujj mu ngi amoon ci weeru août atu 1998. Ci match boobu nag kii di Chelsea moo gagné woon benn bal ci dara. Ñaari équipe yi daje woon nañ avant loolu, waaye mu ngi nekkoon ci Coupe des Vainqueurs de Coupe ci atu 1971. Ci ab finale lañ daje woon nag le 19 mai 1971 ca Pirée ca Grèce. La ñaari équipe yi daje woon ci finale bi ñu def fa benn ak benn. Chelsea moo njëkkoon dugal, Real de Madrid égalisé ci fin match bi. Waaye ci jamono yooyu ci compétition bi muy Coupe des Vainqueurs de Coupe amul woon li nga xamante ne mooy prolongation ak tiro bi. Kon nag li ñu doon wax replay la ñuy def mooy ñu fubalaat match bi. Ñu ngi ko fubalaat nag le 21 mai, mooy 2 jours après. 21 mai lañ ko fubalaat, 2 jours après ca Grèce ba tey. Waaye bi yoon Chelsea moo gagné 2-1. Mu jël coupe bi nga xamante ne mooy Coupe des Vainqueurs de Coupe. Kon ngeen xam ne si ñaari finale lañ daje, ñaar yëpp Chelsea moo ko jël, waaye si ñetti match lañ ko fubal ndax match bi nga xamante ne moom lañ fubalaat. Kon ngeen xam ne rek si ñetti daje yi ñu daje yëpp ki nga xamante ne mooy Real de Madrid musul gagné Chelsea. Waaye nag jamono day dox, jamono jii nag ñu ngi si Ligue des Champions, muy seen daje bu njëkk. C'est vrai que nag jàgg nañ gis ay Real de Madrid, Manchester City wala Manchester United wala Arsenal wala Liverpool wala Tottenham, gis nañ ko bi mu bëri. Gis nañ aussi diggante Chelsea, Barcelone, Valence, Séville, Villarreal, équipe yooyu yëpp gis nañu daje. Mais Chelsea Real de Madrid bi mooy doon seen match bu njëkk ci histoire Ligue des Champions. Loolu nag mu nekk li nga xamante ne xaw na jaaxal ñu bëri ndax équipe bi à chaque année dañuy ñëw waaye duñu daje. Loolu nag seen daje bu njëkk ci Ligue des Champions nag dina am. Real de Madrid mooy recevoir le 27 avril ca stadam bi nga xamante ne foofu lay recevoir match am yi ren. Match retour bi nag dina am ci Chelsea le 5 mai 2021. Kon ñaari équipe yi dinañ daje ci Ligue des Champions le 27 ak le 5. Waaye avant boobu nag ñaari équipe yi daje nañ ci ay tournoi, muy tournoi yi nga xamante ne moom lañ doon football avant saison yi di ubbi. Ci bisi mujj rek mu ngi amoon le 30 juillet 2016, mu nekkoon international championship. Boobu nag ki nga xamante ne mooy Real moo gagné woon ñetti bal si ñaar. Beneen bi mu ngi amoon le 8 août 2013, Real ak Chelsea ba tey. Real ci international championship, Real gagné ko ñetti bal si benn. Kon ngeen xam ne ñaari match yi ñu mujjee daje si ay tournoi international champions cup la woon, ñaar yëpp Real moo gagné. Waaye si li ñu mës a daje ci match officiel ñett la, ñett yooyu yëpp ki nga xamante ne mooy Chelsea moo gagné. Kon nag kan mooy jàll si match bi, xanaa ñu xaar rek ba le 27 ak le 5 si match yi nga xamante ne mooy aller retour, muy demi finale Ligue des Champions 2020-2021. Kon loolu lañ leen indiloon si diggante ñaari équipe yooyu yi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi doon laaj ndax mës nañ daje ndaxte biñ jàgg nañ seetaan Ligue des Champions. Mais ñaari mais affiche boobu mosuñu ko gis ci histoire Ligue des Champions. Kon noonu la demee diggante ñaari équipe yi, muy Chelsea bu Angleterre ak Real de Madrid mu nekk équipe.